système Bambute dagan lol ànd ak système jël nañu sa logo def ko suñu emblème yëgal ko waa HLM ak waa Jérusalem il vient daal fële wàcce ko il descend mais qui exerce plutôt, lui, son contenu à jamais, c'est de chanter le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et il est venu avec moi ce soir, il s'appelle Moustapha Mbaye. Et Moustapha est très content d'être à Fès parce qu'il a pu faire le pèlerinage. Moustapha, Fès t'attend. Yónneen yaa fi mën ci yónneen yaa fi gën sànni nañ la xeer nga nangu yoon dafa baale kuréeli géej gi way naa la ay ci mi ngoog 12h32 moo jot sur Zik FM 89.7 la rajo leader noonu la jotee tam ci Sen TV la télévision leader ñu ziar leen bu baax téléspectateurs yu Sen TV yi nga xamee ni ñu ngi ñu seetaan bu waxtu yu jotee 12h30 jëm ak yéen 14h. deuxième partie Zik Feeling la ci Sen TV la télévision leader waaye noonu lay nekkee en direct ci suñu plateforme digitale yi page Facebook bu Zik FM ak page officielle bu Sen TV noonu la ñuy àndandoo ak yéen àndandoo ak suñu ay partenaires bokk na ci boisson king buuru boisson yi boisson bi nga xamee ni bu tàngee neex waaye bu seddee itam gën a ti neex noonu la ñu àndee ak Nestlé Cérélac mi baax ci xale yi di ñu mën koo jox xale yi bu ñu amee 6 mois jëm kaw mboolem ferñeent boo xam ne xale yi dañ ko soxla ci seen yaram mu ngi ci Nestlé Cérélac Calpe Free Money mi nga xamee ni moo gën mënta wóor moo ñu indil carte bancaire bi tax ñu mën a jëfandikoo sunu xaalis waxtu wu ñu ko soxlaa waaye noonu la ñuy indee itam service lebal ma boo xamee ni mu ngi toll ci 300 000 francs CFA loolu free rek moo ko mën boo ànd ak ñun da ngay free ñii ñoo ñuy gunge ci Zik FM gunge ñu ci Zik Feeling deuxième partie bi wax nañu leen ko sànq tey dañ ci ànd ak ndaanaan bu mag sama waa ji laay bàyyi léegi mu présenté ko Alxaaji Cheikh Sarr Azel Beyti mu présenté gan gu mag gi nga xam ni moom lañ leen indil tey koo xam ni moo xew ci jamono fi mu ne boo ubbee TikTok moom ngay gis boo ubbee Facebook moom ngay gis boo ubbee réseaux sociaux yi foo ci ubbi rek moom ngay gis xale yi di ko challenge Cheikh Kokana mi ngi noonu balaa ñuy wax kooka lañ doon dañu nuyu bu baax a baax téléspectateur u Sen TV yi nga xam ne ñu ngi ñuy wétalikoo ci Sen TV di nuyu internautes yi waaye tamit di nuyu auditeurs u Zik FM yi ñuy wétalikoo ci Zik FM 89.7 béggee nañu leen safoo nañu leen ndamoo leen tiitaroo leen ni ko ajaratu Alima Ndione Mbaye waxee gàlle maa mbay jooju fëri tey nag dañu dalal koo xam ne ndaanaan kulli fadlin la léeg-léeg sax gars yi naan le président des bongo man du Sénégal waaye bërki dem biñ ko waree yóbbu ci réew ma nga xam ne moo amoon guerre moom da caa génnoon ba set wecc ne doonatul président xam nga nag ndax léegi mi ngi couronne président beeg déet waaye Ouzin Mbaye dañ koy wooyee nga xam ni ginnaaw ci génération bokk na ci ñi njëkk bongo ci réew mi Ouzin Mbaye bongo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos waaye di la dalal en direct ci Sen TV en direct ci Zik FM en direct ci page officielle bu Sen TV ñuy waxaat waa page officielle bu Sen TV gën a partagé gën a commenté bàyyi sa numéro téléphone waxtu wu nekk te nga mën na la caa fekk Mbaye bongo ci loo nekk. mooy dugg kër jàmbur
waaw jéem di nga doon. tey réew mi yëngu. wóo réew mi yëngu na di nga nuyoo tubaarkàlla. laa ilaaha illallaah. Cheikh Sarr. waaw Ousseyn Mbaye. bu ma santee yàlla. waaw waaw. julli ci Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. sangu yépp. sant samay ñaari waajur ñaanal leen. fii ñu jógee fa ñu jëm yal na leen gënal képp ku ñu fa fekk képp ku leen fa fekk. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal sama sëriñ Afiya Mbakke mu sëñ Fallu. Mbakke Balla. yal na yàlla yokk leeral. amiin waay. tey bëgguma wax ji bari ambiance totale. yow ci yow la des. ñun woowuñu la sax coxtaan. waaw. ginnaaw boo nuyoo say géer. ba pare. bu la neexee dañuy dugg ci biir. émission bi nag li muy parce que tey la samedi. émission bi li muy rëy. tey mayuma ko kenn ku dul sëtul la daaru bi Idrissa Ndiaye. Idrissa Ndiaye sëtul la daaru. ma nga ca Gàmbi. dëgg la borom Pikine. borom Pikine. dëgg la. di ko may Julien. seeri Fatkine. ñu jàkkaarloo. waaye fi ma génn tey Baye Modou création. moo la fi génne. waaw tisi bi nag Alaaji Julien moo ma ko jox. macha allah tey. waaw tàccu meeg lëmbal bi maa soxna Fall ñoo ko yore. ah tey loo tëgg dinañ ko fekk loo bax ñu ngeen. wax ji ñaaw ji te réew mi nanu ko def. attanu ma ko maa ngi ñëw. attan ngeen lii yéen. la ilaha illallah. attan ngeen ko. lu ma ko jël lëmbal naa ko lëmbal tey. attan ngeen lii. lii. non tey fii yëngu. tey fii dina mel ni tufe jaan baa supp lañ set. leen de xamal naa la mais internautes yi. internautes yi sax ñi ngi pàkkat ñi fi mu nekk nii. loo. non fi mu ne nii Vieux Mbaye. ah dañ laa jox déggal maanaam Ousseyn Mbaye. waaw dañ laa jox temps bu ne ñum. dëgg la. yow bu la neexee sax bu ñu delloo temps bu ne ñum. ñoo ngi yow ba 14 heures. def ci lu la neex. jeex na. waaw waaw. tey la ñuy wan ni Sénégal. bongo am na fu mu ne. dëgg naa dëgg. tey la ñuy xam ni. le bongo c'est une vieille tradition ludique. il est revenu au bout du jour. maanaam bongo dafa nekk loo xam ni. lu ama solo la. waaw mu nekk tradition boo xam ne lu yàgg la. yéen sët yi ngeen mujje ko. te am ñu koy sàgganee. am ñu koy sàgganee. am na ci bongo maan yoo xam ne toir fakala bu ñu fëggee sa kër nga tëjaat ko. dëgg la. mais am na ci bongo maan yoo xam ne bu ñu fëggee sa kër nga ibbil leen ndax seen civilisé. maanaam élégance bi ne ci ñoom. dëgg la mbaax gi yar gi waaye mën la ñuy def. xoolal xale yi ñuy def. xoolal xale yi ni ñu sañse. xam nga bëri dunk. alima. waaw bëri dunk. bu doon tax a mën a naaw. ginaar kenn du naaw ba ko fi. déedéet dëgg naa dëgg. wax nga dëgg de. juddoo ci ndox. juddoo ci géej. màggee ci géej. bu doon tafa saf xorom. kon jën kenn du ko xoromaat. wax nga dëgg. Cheikh Sarr. looy def te fonkoo ko xoolal ba may bongo ba tey ñaata nit ñoo fi ñëw. macha allah te ba tey macha allah ñu ngi dégg Ousseyn Mbaye. dëgg la. muy la jom c'est le point d'honneur de l'homme préférable à toute valeur insistée. Le jom donne l'homme à souffrir, à sacrifier sa vie, sa recherche. oui loolu. waaye la valeur d'un homme. ne se montre pas au bout de sa fonction mais à guise de sa caractère. dëgg naa dëgg. L'hygiène corporelle, l'une des bases fondamentales de l'entretien du corps. Ousseyn bu la jàppee ba bàyyi.
bongo yaa ko moom. Ousseyn Mbaye xale yi ñu ngi primaire wala ñu ngi université.
barke Serigne Bamba. li ma neex ci xale yi da doon fi non ñi xam nga ma leen laaj ndax primaire lañ nekk. waaw mais war nañ ma ne ñoom dañoo am agrégé. téye nañ seen licence maanaam seen licence. Aliou man loolu dafa tey daa ñëwoon di wan xale yi ba tey ma nga fa. mais Ouzin wajan bi mën na maa yóbbu yow. Ouzin wajan boobu. ah sot ba naaw. mais Ouzin xanaa bongo bi temps yi xanaa dafa réer. te damaa gis ngay bàkku rek. waaw dafa réer. li may dégg moo ma doyul. waaw. lan ngay dégg lu la doyul ci bongo. ak gis nga bongo. alma bongo bi. alma ñaari kakat. na xale yëpp kaket la tudd. waaw. waaw na xale yëpp déglu alma. na Sénégal yëpp déglu. ñu dégg tey lu ñu mosut a dégg ci bongo. nga ne li ngay takk ni moo tudd nan. kaket. xam nga taasu naa léegi. na bëgg bongo taxut a mën a bongo maa ko moom. dëgg la. leket ci suuf. bant ci kaw. laam ci diggante bi. laam yi. ak feer. foog nga wuti. faw nga wuti. kaket. dëgg la. non doo seen morom. billaay wallaay. mais xam nga. loolu la internet yi wax internet nee nañ neexul ba neexul mais bongo yàqu. non du seen morom. yaay borom ko. et puis xam nga comme li nga wax nii yii fii dañ ko war a agencé. tey jii bu ñu nee guitare xam nañ ni do ré mi fa sol la. bu ñu nee piano wala ñu ne clavier. am nay notam. mais est-ce que bongo yéen pare ngeen pour teg ko ci temps. bongo kàcce ki ngeen data kàcce. mooy do fam do ré ma ni ñu koy waxee. do ré mi fa sol la. kàcce ki ngeen data kàcce. loolu ñaata note la. kàcce ki ngeen data. bul indi Ouzin benn problème fii. kàcce ki ngeen data. 4 notes. non Ndiol xaaral il faut ñu. voilà. 3 laam la am. 3 laam la. kàcce gi dëkk kàcce. 3 laam. kàcce gi kakat. juróom-ñaar la de. déedéet kàcce ki ngeen data ki data kàcce ki ngeen data ki data. xam nga lii 3 laam la. lii 3 baaraam la. waaw. bongo maan yu bari dama leen di gis ñuy def nii benn baaraam. gis nga ni mu yéexee. ak xam nga
nga lii léegi lañ ko defar. bongo bi roodeetul sax. bu bees la. yaa ngi may dégg. mais bongo. dafa am yoon. dëgg la. man boo may wooyee ci jazz ma wuyu la. mun nañ ci def léegi ñaari gorom bu fatt tare. dëgg la. bu ñu naree saraxal di riir. bu ñu demee ngewal du ñu tëru. bu ñu demee saraxal di riir. bu ñu demee ngewal du ñu tëru awul. bu ñu naree saraxal di riir. boo demee ngewal doo tëru. nañu mel nañu melam daaw. nañu mel nañu melam daaw. bañ a mel nañu melam ren. roy ron roy nit. si biir war ranam. sala yaa ñeex. madame Diawo laa may ñaari gorom. booy bi internet yaa séeri mam booy Diawo. booy bi. ma ne. xam nga ko. booy bi gis naa ko ci ginnaaw musiciens yu bëree bëri. waaw internet yaa ngi koy daal ñu ngi koy xorom rek. yaa ngi tar nee nañ ki yor tawa ji vrai saay saay. yaa ngi. li ma ko dee du ko wax kenn. li ma ko dee yoon li ma ko dee du ko wax kenn. du ko dee Talimbadu. dama ko saaga. loolu waaye li fi xew yëpp. et puis xam nga dafa benn affaire boo xam ne njoon dama ko gisagul ba léegi ci bongo. parce que tey artistes yi way bugguma lim mais artistes yi nga xam ne dañu yor ay orchestre. waroon nañu mën a jël bongo intégré ko ci biir orchestre. comme que tey boo amoon ñaari boy yi ci orchestre. waaw am beneen boy bii mu yoral la li muy kung rek. yor boy bii xoolal benn cóol ñaari bongo. ak benn tama. mun naa ci tëgg mariage lu mu rëy rëy. na fa Youssou Ndour ne ak orchestre. waaw. bu ma yëngalee ñu xam ne yëngal naa. dëgg naa dëgg. su ma jógee fii léegi doomu Lamine Samba la ñuy takk. fa laa jëm. mais te fas yéene ma ci rax leneen lii rek. mais Ousmane waaw Ousmane lan moo la naqare ci bongo ci yow mi nga xam ne bokk nga tey jii bu ñu waxee ci wàllu bongo yow yaay ki ko njëkk a téye ci sa génération. le président de la république de toutes les bongo. waaw tey jii boo doon wax li la métti dëgg la. tey boo doon wax li la métti ci bongo lan lay doon. mooy xale yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. buñ ñu fekkee ci xew di concurrence ak ñun. Cheikh Sarr tëboo rek doon li nga doon tey. dëgg la. dafa am foo jaar. doon suivre mag ñi. di leen attaayaal. di leen boyalal. tarbiyo ñun suñu mag yi bu ñu musaane tëgg gi ñooy taw yóbbu salar yi. commencé ràñcaan ki ñi ràñcaan barki alxuraan. dëgg la. tarbiyo. léegi nag booy yi dañ lay fekk xew takk li nekk. naan la. di ma deftiku. man boo ma ko defee rek ma gaañ la ci géew bi. soo ma ko defee rek yëngal nga sabara. ba pare. ba pare boo ko defee waaw tey bi nag ñoom. genre boo yooyu début bi ñu nekk di bongo dañuy wooye seen bopp Ouzin Mbaye. dugg nag ba commencé am ñetti géer ñetti géer loolu la ñuy tuddee seen bopp dañuy tuddee seen bopp Ouzin Mbaye numéro 2.
Ouzin Mbaye gis leen fonk leen. taf leen seen bopp. léeg-léeg sax mu am xew bu mu mënta dem sax yabal leen fi. ñëpp. mais dañuy jékki-jékki commencé laxas benn 3 ou 400 000 ba 500 000. daal di man nekkatuma boo leen waxee Ouzin Mbaye numéro 2 sax ñu ne man du ma Ouzin Mbaye numéro 2. ba pare li ci gën a garaaw mooy. bu ñu woowee seen bopp numéro 2 boobu. ñoom duñu créé. lu Ouzin Mbaye créé ñu jël ko. barke Mouhamed. lu Ouzin Mbaye créé loolu la ñuy jël ñoom. taasu naa ba taasu si gerte. gerte. comment sañoo loolu. barke Mouhamed. comment. Ouzin sañoo ne leen loolu. gerte. moo bëri njëriñ. waxal moo bëri njëriñ. Alima Ndiol gerte bëri njëriñ. nga lëkk gëjëmu. am si sa maafe. am si sa tigga dege. xottu wa nga def ci saabu. xollit wa nga def ci xeme. jox ci xar yi. jox ci nag yi. jox ci bëy yi. am si sa pajaas. xoolal na ci noŋ. doo liggéey dara. gerte ak a bëri njëriñ. wax leen gerte ak a bëri njëriñ. nga lëkk gëjëmu. am si sa maafe. am si sa tigga dege. xottu wa nga def ci saabu. xollit wa nga def ci xeme. jox ci xar yi. jox ci nag yi. jox ci bëy yi. am si sa pajaas. xoolal na ci luus. doo liggéey dara. gerte ak a bëri njëriñ. soos diw. loo yëngal walay sax. soos diw. Cheikh Sarr waxal soos diw. loo yëngal diw lay sax. soos diw. Alima Ndiol ma waxati. tey ma waxati. waxa ngi doog a jot. ba bati ba takk ba takk. wajan jàng. ay boy yu booy yéen a réew. Adama Ngom bii tëggal Balla Gaye waaw. yónnee na léegi message. waaw. mu ne Ouzin Mbaye kooku ndaanaan la. dëgg la. kulu farin sax la ca teg. dëgg la. say moromi ndaanaan ñu ngi lay nangul sax ndaanaan li wallaay. te ndaanaan nga nag. xale yi dañoo tarbiyootul. moo taxee lu ne di leen fekk ci géew. wallaay dëgg la. waaw. nañ tarbiyu. mais Ouzin yenn saa yi da ngeen di damay dégg parfois. yéen ak xale yi. coow yu bari di am ci maa fent nangam maa moom nangam maa fent nangam xew yi Ouzin Mbaye day xëy di tëgg ay xew semaine bi yëpp macha allah. ñoom loolu temps la de. mais loolu temps la Ouzin kii El Hadj Samba. El Hadj Samba. nit ku baax taalibe Cheikh. El Hadj Samba. wallaay. magu jàmbur ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Ndiol sa question boobu am na solo. danañ ci dëkkaat léegi nii. bàyyil ma xaar Alima daaneel. non ñëwal grand ñëwal. waaw wala ma dem rek. grand ñëwal rek Ndiol mi ngi fi mi ngi ñëwal. Cheikh maa ngi lay jaar di la ñaanal yàlla guddi fan di leen baalu ak yow suma sœur Alima. amiin grand ñu lay baalu ak. damay def benn révélation de taille. parce que Alima moom suma sœur de cœur la dama ko dugg suma biir xol. loolu wallaay maa la raw. mu nekk nit ku baax yow tamit nga nekk nit ku baax. kenn gënu la yow. jàppale suma rakk bi. wallaay. ba pare Sen TV bravo ca kaw ca kanam li ñuy def promotion des artistes rawale ko ci Ouzin Mbaye boobu yal na leen ko yàlla fay. amiin dafa am lenn loo xam ne nag musuma ko révélé ci yéen laa koy révélé. Ouzin moom li mu am jomb ko. dëgg la. nit du sagal boppam sax waaye am na foo xam ne boo fa tollee da ngay téye mu def ci nga teg ko fële. moom sama yaay moom Ouzin mi ngay gis nii magee naa ko fukki am. ndeysaan. moom nga may gis mu nekk noonu artiste noonu du siggi xool ma. ndeysaan. billaahi wallaahi talaay du siggi xool ma. ndeysaan. ñoom dañ ma respecté boole ko ci lamine ba ci suuf ñoom képp mën maa seen idole. ndeysaan. moomu tey bu jàngoon tey il sera quelqu'un bu nga xam ne Sénégal ñëpp koy dégg waaye weesuwul parce que dañu teg sama yaay di ko jullee. sama bàyyi ne benn àjjana bu ko amee xañ ma ko te jox ko kii tëdd. ngërëm. kon sama yaay daf kon bugguma sax bu tey du bésu émission bugguma wax loolu sax émission di dugg.
mais dama la bëgg wax ne la Ouzin loolu mu am noonu mérité na ko te jomb parce que ndeyam dafa liggéey kër baayam. ndeysaan ndeysaan. te wax dëgg yàlla bu la lekkee alam da ko gërëme coy. xale bu am jom la baax na yaru na xam ne li muy def te man jaaxaluma toxul naanul dugul si benn détail. su ko gisee sax mu sol benn yére boo xam ne yére bi nangam sangam ma ne ko Ouzin yére bi xaw na nii mu ne ma grand dootoo ko gisatu ci man. il est très correct tout le monde me dit que ton frère ce qu'il fait lu muy def vraiment boole na ko correction boole na ko dëkk. waaw yal na ko yàlla jàppale. amiin waay amiin par la voix de ma famille maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant. ndeysaan. je bëgguma guddal parce que dafa am benn jamono yële passé dafa am benn xaritam bu baax bu ñuy tuddee Ablaye Diop social. maa ngi koy nuyu di nuyu jabaram au passage Gassou Ngom ñu nekk ay nit yu nga xam ne c'est des gens de valeur. te daf ma yóbbu ba bureau Ablaye ne ko Ablaye mu ne naa mu ne ko man kii rek laa am. dama la ko bëggoon dégg nga téyel ma ko. malgré que man je ne suis pas de ce milieu sax mais bu mu xam dina fexe ba xamanteeg moom ne ma grand yow yaay sama idole yow laay tiitaroo. kon dégg man. maa ngi représenté sama papa à part sama mag bu góor muy papa yal na ko yàlla jàppale lii muy def nii yal na doon loo xam da koy def ba réussir ba fi ñuy dégg artiste ma ngi dégg parce que c'est méritant. C'est un gars qui a beaucoup de valeur macha allah et puis il se respecte. il se respecte. moi de je suis très content Cheikh Sarr mais Cheikh Sarr sama frère tamit maa ngi koy gërëm Alima. jërëjëf grand. à chaque fois que je le vibre rek il prononce mon nom ñu bëri ñu ngi may wax Alima mi ngi lay nangam sang mais donc yàlla na ko yàlla fay. amiin yaa baax amiin grand. yaa baax yaa baax. ci kaw ci kanam. kontaan nañu. je suis fier de vous je suis fier de vous yàlla leen yàlla jàppale. allahumma amiin jërëjëf allahumma amiin jërëjëf. mu nekk moom dañ koy wax naan ko El Hadj Samba. lii de mu doyul dara du la école boo dem am na directeur. waaye suñu askan mooy suñu directeur. dëgg la. xale bu réer sax bu ma ko bu dalee suñu kaw moom la ñuy njëkk gis moom Lamine. dëgg la. macha allah ñun suñu famille ñëpp nii lañ def. Alaaji Samba mënatuma wax sax ndax li Lamine mu wax. Samba ak Ouzin Mbaye ak. ak Vieux Mbaye. wallaay waaw lu ma mën nag ci àdduna Vieux Mbaye la. lu ma mën rek tey jii bongo yi lu ma ci am. dina am yàlla Vieux Mbaye. waaw Lamine Samba mooy woote nii waay. waaye jar na ko waaye lii ku mu doyul dara du la doy. lii Aliou nga ne. ma ne ku mu doyul. ku mu doyul dara du la doy. waaw mais grand Lamine Samba. ma ne mënuma ñàkk bañ a dugg mbaa ma taal sama oto ñëw. wallaay dëgg la lu ko waral. kooku nga invité noonu. am na maam ju ñu naan Deyman moo tëggoon tabalee sa gànnaar. ndeysaan. kooku nga invité noonu. allo. waaw grand ñu ngi lay dégg de. kooku nga invité noonu. moom la ñuy wax monsieur ma ca Ndar ak monsieur ma ca Waalo Fatou Ba Astou Thiam. déggal loolu. Bakar Coro ma jigéen ma ca Arwaar ak ma Demba Kati Ndiaye ma dafay góom. wallaay ndeysaan. góor ak Marik Maajoor ak góor ak Penda Maajoor. kooku nga invité noonu. moom la ñuy wax Bant Yaram Jéey. Ndéla Yaram Ndéla Jéey. Yaram Jéey. Fatou Mengi Yaram Fatou Mengi Jéey. Yaram Jéey. ak Sophie Yaram Jéey. kooku nga invité noonu. Mbasaay baayam. kooku nga invité noonu. Aram Seck ay yaayam. ndeysaan. kooku nga invité noonu. El Hadj Sambay Magam. ndeysaan. kooku nga invité noonu. Ndike Sambay Magam. ndeysaan. kooku nga invité noonu. Lamine Sambay Magam. dama ne mujjeewul puso bi mu réer. dëgg la. am na maamam ju ñuy wax Deyman wax naa la ko léegi moo tëggoon tabala ya ca gànnaar. ma mel ni Farba ji ma ca Ndeer. benn farba ci tabar ya ca Ndeer. cabar ca Ndeer ca digg wàll. am na maam ba am maami naar. ndeysaan. loolu. sama maam. ku mës a ñëw ndar. Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Alaaji Malick. Cheikh Sadbu Xayarbu sama maam moo lay fóotal. ndeysaan. danaa la jox tey misaal bu doy waar ma coupé sinon damay jaar ci téléphone bi dugg ñëw rajaxe foofu. waaye Lamine Samba waaye. sama maam dafa amoon góomu robaale. góomu rabaale mooy góom bu tëë wér. góom boo xam ne dañ naan góom bii maanaam moo ko yóbbu yomal xiyam. surtout Cheikh naa Cheikh Sadbu Xayarbu ñëw jaar fa ne su ngeen ma ko mayee. danaa faj góom bi mu wér. ñu may ko sama maam mu jur ci doom ñu tuddee ko alaaji Cheikh Sadibou Samb Sadibou Cheikh Sadibou mu mag mi. dëgg waxeertu. kon xam nga am naa mag yu am na ay mbokki naar. am nga mbokki naar am nga maami Serif. kooku nga toogal noonu Serif la. dëgg la ndeysaan. kooku nga toog noonu ku ñaan mu may la. dëgg la. maa ngi lay
lay waatal ci alquranu karim. Ousseyn Baye kaay bàyyi jooy yi. Mbaye sama mag. man damay wër fépp ne Ousseyn mooy sama rakk. dëgg la. ay Samb la sant. ma sëy ma ca Ndar ma sëy ma ca Waalo. Faako Bass bi Samb. Ndar Sor ko jigéen ma ca Arwaar ak ma dem ak jaay ma demee. waaw grand te ngeen koo jox bongo. mais ñii Lamine yéen Lamine Samba nekk moo leen gën a dégg. Lamine te ngeen koo jox bongo. mais yaa leen gën a dégg. daa dégg. damaa xam samay maam. dëgg la. man duma aalo finti duma foro. waaw waaw. bi nit ñi di dem di jàngi seen maam damaa dem archive nationale jàngi sama maam mooy kan. dëgg la. ndeysaan. Bale buy dama woon ngeen baal ma ci wax ji. lan la woon. ma xam sama juróom-ñaari maam côté yaay xam sama juróom-ñaari maam côté baay. yaa baax waay Lamine. Ousseyn. Ousseyn wul sama. waaw. Ousseyn. waaw. ma sëy ma ca Ndar doxalal xam nga lu tax. xam nga lu tax. waajur yi dañoo fekkewul dara. ndeysaan. te leer na ma ni yow doo mujjee bu soobee ñu réew. oh. Cheikh Sarr. Alima Ndione. Sénégal yëpp ñu ngi ñuy déglu dénk naa leen sama rakk jooju. téye nañ ko comme ni ñu téye. Cheikh dénk naa leen ko. téye nañ ko comme ni ñu téye mag. Cheikh dénkuma ko Pape Cheikh Diallo dénkuma ko Youssou Ndour dénkuma ko Mbaye Dieye Faye dénkuma ko kenn Cheikh Sarr sama rakk ji dénk naa la ko. ndeysaan. jàpp nañ ko comme ni ñu jàppee magu jàmbur. xam nga man woote wu ci rajo bi pour bëgg siiw. déedéet ba ngay siiw kenn siiwul. déedéet. ba ngay am tur kenn amu ko ci réew mi. yaa mag loolu. waaye man ak yow la woon ca Walf. ca Walf Fadjri bi laay nga baax loolu yaatal ma. soo ma xamal benn ñàkk fay. déedéet te doo wax mukk loo gëmut. waaye nag ku mal mbur tudd dëkk. dëgg la laal moo jaral laal. dëgg la. xanaa laal. waaw yow bàyyi ma bañ a monopoliser antenne bi. waay jeex na jërëjëf magu jàmm lii dafa neex. wallaay. xew la say mbokki say mbokk. yow bokkal ndey ak baay woote. doon say mag ba pare seddal la lii dafa rëy. te xale yi bu nu amee succès tuuti may dañuy génn am na beneen melokaan boo xam ne boo ko yoroon. wallaay. du ñu bëgg sax ñu ne ñoom nga bokk. dëgg la. Ousseyn yow da nga am classe. macha allah da nga am civilisation. ba pare da nga am valeur. dëgg la. te loolu lépp boo ko boolee rek dafay nekk Sénégal. te say mag noonu la ñu mel ndax say mag ca la ñu nekk ñàgga ca kenn rawu leen ci. waaye am ca mbaax am ca ngor am ca diine am ca lislaam waaye am ca valeur. dëggu nag Lamine Samba ku ko xam que ni du wax lu mu gënut. wallaay. du wax mukk lu mu gënul Alaaji Samba la même chose. Tegale. donc tey Ousseyn Mbaye tey lii dafa rëy li nga xam ni dafa rëy trop. tegale moom bu jubee rek bu dégg daanu ba jiitoo jóg. wallaay ndeysaan. bilaay dañoo damm sama moral. ndeysaan. safara bi ma amoon yëpp dañ na. maa ngi seddu guy. dana dikkaat léegi mais am na laaj bu am solo. waaye waa Colobane Alima laaj. waa Colobane. balaa nga xam nga Colobane laa ne. dëgg la. damay bongo mais maa ngi ak sama place Colobane. dëgg la. yaa ngi egg sa place Colobane. waaw. yére ak dàll bu baax ku ko fi sol maa la ko jaay. yemoo ci bongo bi rek. déedéet. man lii laa Colobane def naa fa 15 ans. macha allah. 15 ans. ñoom ñoo may woon nii maa ngi koy may waa Colobane yëpp. Bilal Colobane. am di sob Ibu Maquette. bàyyiwuma keneen waaye 20. sama xarit mbokkum day duudu borom yaaju baax di maa ngi ko koy may 20. kooku ñoo bokk saa jaraw faal bokk bant yërëm jéey ak ndéela yërëm jéey. déggal loolu. di ko may nag madame Diawo. émission bi nag tey li muy rëy yëpp. Julien moo ko moom. seen fa ñoon laaj bi nga doon laaj am na solo de. sama xarit. page officielle bu send bi mi ngi dox. page officielle bu send bi mi ngi dox noonu. mi ngi dox waaw. ok booy sama xale yi aw ma seen fayda. waa xaaral Alima dafa am laaj bu am solo bu mu la laajoon bu mu la laaj. mais bu laaj bu am solo la. tombeek El Hadji Samba di woote faw ñu jël ko jël suñu mag Lamine Samba. ñoon laaj bi amoon na solo trop. kon ay ca dugal ci mbalax mi na neex. kon mbalax nañ dem fam Lamine Samba bant yërëm jéey Ndéla yërëm jéey Fatou Mbengue yërëm jéey ak Sophie yërëm jéey Ela Samba Siri Yamasi maa ngi lay nuyu juddoo ni nga juddoo màggee ni nga màggee Ela Samba du ma la wutal
bari kersa di dox di xëy nu naar ndar du ndar la dem xoolal waa Colobane maa ngi leen di nuyu Barbees ñoo garee suufu état xoolal Karaase ba ruqut jinne marché ba wala marché Gambi maa ngi leen di nuyu may sa sant yàlla boutique way may sa sant yàlla boutique may sa sant yàlla boutique jiili CSP may ma iPhone xoolal man dama génnee way wu neex Festar dafa feeñ saa taaye tàngalal bi amul xeex bi amul xuloo bi amul xeex saa taaye neel dafa sedd saa taaye tàngalal ma kër gi amul xeex bi amul xuloo xalima amul xeex yaa ngi may gàtt ci sama xol bi kat fais attention doo toog lan la yow doo toog fais attention toogal rek leel xanaa danga mer réew mi yëngu waa paas mokk waaw métti balaa neex mokk te ñoom ni muy mokkee nag mooy da nga koy tarbiya kon li mu wax léegi rek xale yi ku leen xool xam ne ñu ngi ci tarbiya gu mit ànd ak seen mag Ousseyn bu dul Baye woon ñoom ma waaru de. déedéet kay xanaa kii mooy kan kii mooy kan Papa Bongo. Papa Bongo sama doom. ah mbokk kii Ousmane Ndiaye ay seex lañ. ah kii mooy Fallou Dieng. Cheikh Fall Dieng ay baayam. Cheikh Fall Dieng. Cheikh Fall Dieng baayam tëgg musique si àdduna moo la tëggal. mooy Fallou Dieng waaw. sëñ Birame Gueye kay. ki waay mënuloo ñàkk waay maa ngi bàyyi maa nga xam nga kii yaayam ak Mbaye Dieye Faye bokk ndey ak baay. mënuloo waay mënuloo Adja Faye. ñoom mënuloo ñàkk waay kii am na litre 5 waaw. xam nga deret 5 litres la donc Ousmane Ndiaye. Thiaw séeri bébé Sonko ah Thiaw séeri bébé Sonko ah ok d'accord lay may mus bii. dëgg la xam nga Thiaw séeri bébé Sonko sama géer sama xarit wéef yaa ngi commencé naaw waaw ñu ngi lay yónnee ci Free Money waaw ñu ngi may yónnee ci Free Money ñoom nan la ñuy fàttali di leen wax képp ku soxla Ousseyn Mbaye da ngay def 77 waaw 782 52 22 77 782 50 52 22 mooy numéro Ousseyn loo soxla ci alimentation boo ma woowee ma lëngal fa mariage yeeg ngénte yeeg yëpp tuur yeeg yëpp waaw soirée bongo sax dama koy tëgg soirée bongo maa ngi ko war a commencé war na mën a nekk il faut seen caméra ñu ñëw xool si soirée bongo voilà soirée bongo maa ngi koy commencé fële ci ADEAN loolu danañu neex léegi mu commencé ñoom ñu ñëw ci sponsor yi waaw bi boobu noonu la ñu àndandoowee ak boisson king bi nga xamee Bàyyi ma tuuru boisson yi Ousseyn Mbaye bi ñu àndal nag ak yi nga xamante ne moom la ko loolu macha allah bu ñu tëggee ba kanam tuuti naan boisson king bu sedd buy def ci baax am na juróom-ñetti baax noonu boisson la boo xamee ni am na 8 parfums kenn ku nekk yaay xool bu la neex nga jël ko def ko muy sa yëf bu ngeen demee ci boutique yi ak grande surface dana am boisson bu baax bu set sell neex boisson king la tudd mooy mos-mosaat. Adja Ngoy nee na am na benn xaritam boo xam ne Alima Ndione bu ne Moriso bi rek nee na mu commencé di yuut Fatima la ndax cafka ba mu ca yëg mi ngi noonu Fatima kon mi ngi noonu lagal jëndi ko ci marché yi grande surface yi boutique yi foo dem da nga koy am na cola am orange am lemon am na cocktail am na fruit rouge am na ananas am na pomme am na morito waaye ñoom noonu la ñuy fàttalee tamit
mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci Sen TV ak ñu ñuy seetaan ci page officielle bu Sen TV ak ñi nga xam ñoo nekk ci Zik FM ba ci tey noonu la ñu ànd ak Free Money mi nga xam ne def na innovation de taille ci transfert d'argent yi ne ci Sénégal moom rek nga ci gis mu am carte bancaire maanaam même bu kiosque yi tëjee sa alal yàq moom da ngay dem ci kiosque bi la gën a jege rek retirer sa xaalis soo demee nag lu tolloog plus de 210 pays foo ci dem sa alal yàq moom kon alalu golo ca lex ba yamute nag noonu la ñu indilee application bii di MyFree MyFree nag dafa dem application boo xam ne li tax Free Money indi ko dafa bëgg yéen opérateurs yi ak opérateur boo mën a bokk moo xam ci yeneen réseau yi da nga koy télécharger am application MyFree su boobaa di nga mën di yónnee jot xaalis fay say facture courant ndox abonnement TNT ba ci canal di nga mën a bokk ci xéewal yi Free Money di joxe waaye leneen loo xam ne lu yees loo xam ne ibbiwaat na ko moom Free Money te amul benn transfert d'argent bu ko am ci Sénégal mooy que ne transfert d'argent boo xam ne da lay lebal xaalis Free Money dafay leble xaalis léegi da ngay dem nga tàppe dièse 150 étoile def 7 def dièse nga def touche appel soo ko defee ñu wan la bunt bi nag suñ ko ubbee di nga xam ndax bokk nga am bokk su fekkee bokk nga duggal nga daal di lebal ma ak Cofina nga leb 300000 dinañ la wax noo koy fayee méttiwul nag loolooy Free Money. boo àndee ñun da ngay firi. Free Money gi noonu ñàkk koo jëfandikoo erreur la internautes yi. kenn ku nekk yaa ngi wane sa mbégte ak fu ñu mënti ne ni ñu leen ko waxee rek gën a partagé gën a aimé bu ko defee yéen itam ñu doon leen lu ngeen neexalee seen ay week-end Bara Ndour merci beaucoup moom tam mi ngi ci live bi Boole Diop jërëjëf merci beaucoup ak Yacine Diagne merci Seynabou Thiandoum jërëjëf Babacar Ndaw ak Mahmoud Diouk ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan lay teg ñu ngi leen di bëggee Boole Diop ak Yacine Diagne Jacher ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan actuellement Mamadou Seck Sani John Adama Mbengue Khadim Diagne Seynabou Ndiaye Juma Sène ak Absa Lal yoon ñëpp ñu ngi ñuy seetaan actuellement ci live ñu fàttali Serelak Nestlé Serelak waaw Nestlé Serelak tamit xam nga ñoon dañu ànd ak moom mu nekk suñu sponsor mu nekk Nestlé boo xam ne Nestlé Serelak boo xam ni ndaw ñi gis nañ ci seen bopp wala boog yaay ndaw yi ñu ngi ci gis seen bopp mi ngi noonu Serelak la boo xam ne ay vitamine am bëri na am na vitamine A am na vitamine B am na zinc am na calcium mooy dëgëral yaxam yokk kattanam te it nag di leeral deram ba mu leer nañ li koy waral moom mooy oméga 3 bi ci nekk loolu ferñeent la. muy Nestlé Serelak. dama la ciy dolli lenn. doom ji la yàlla jox. bu ko yaree yat dee ko yaree yedd. jox ko mu lekk jox ko mu naan yàlla teral la ak Nestlé Serelak. mi ngi noonu mën ngeen ko jëlee ci marché yi grande surface yi boutique yi fu ngeen dem da ngeen koy am ñu fàttali leen tamit ne am nañu suñu ndaw yoo xam ne ñu ngi wër ci gox ak goxaat yi fu ngeen ci gis. ngeen jënd ci ñaar ñu may leen benn. nga jënd ñaar ñu may leen benn ñu ngi ci promo mi ngi noonu. waaye Papa Bongo Tëngéej. borom awa carax. ayca. macha allah ñooñu li ñuy bongo ci àdduna. borom awa. ñooñu moom nangu naa seen bongo. Papa Bongo Tëngéej. seen mën. man nangu naa ko. ndax chaque 2 jours ñu créé lu bees. tubaab fakal. Papa Bongo sama xarit ak Youssou. borom tamagi. waa Tëngéej waa Bargny Sénégal ñëpp ñu ngi leen di suivre bëgg leen. bëgg naa bu ma fi jógee nag nga woo leen. incha allah Papa Bongo Tëngéej kooku bés bu taxawee fii dina exploser. nga ni ma barki alxuraan. yow de mën na. mën na pire. am na ay à part kooku nag ñi si def xamalu ma leen dara maa ko wax direct. mbaaru ñeneen ñi dañuy waajaaja. waaw dañuy waajaaja rek waaye Papa Bongo di waajaajo mais nag Ousseynou ak Assane boo yooyu. tey Bongo Ousseynou ak Assane. samay xarit lañ. envoyé nañu message léegi. waaw Ousseynou. waaw. ñooñu ñoo ci topp après Papa Bongo. kon ñooñu laa ilaaha illallaah ñooñu ñooy waa ASLM. séeri fàtki ne lépp yaa ko moom tey. am nañ fi ay fecckat yu bees. mais Ousseyn wàcce nga waa kër gi yëpp. waa kër gi yëpp ñëw nañu. ñëpp wàcc nañu. ñëpp wàcc nañu.
ñëw leen kaay leen ñu may leen benn borom Medina Didi. xoolal kii monteuse la. toujours naa Didi Sen TV. aja dikkal. doom ju baax ndayam laa wax doom ju baax ndayam Angel Fall Angel Zilña Seri Fat Kine juddo digga juddo màggee digga màggee Zilña nee naa la léegi ndar nga dëkk bul ko waxee ndar nga dëkk bul ko waxul ndar nga dëkk Zilña du ndar la dëkk madame Diawo Seri Mam Boy Diawo bayu Badu Diawo bayu Seex yi maa ngi koy nuyu Mam Boy Diawo ari Mam Boy Diawo ari madame Diawo jëkkër dalay boot nga ne nangu sa dara du wat Mam Boy Diawo bala boot nga ne nangu sa dara du wat xam ngeen ko lu woo madame Diawo la lu woo dema leen wayal wayu bees bi Alima Njoon ma wayal la wayu bees Baba Bongo wayu bees Zilña wayu bees Angel Fall wayu bees Madame Bakke wayu bees ay ta ñu dem Sankara Mbay Mbay Daba Mbay Siri Teresa Mbay Daba Mbay Sankara Mbay Mbay Daba Mbay Siri Teresa na nooy sama numéro sa numéro téléphone sama numéro ku ma soxla defal 77 782 52 22 782 52 22 xoolal ku moom bongo waaye ku moom bongo Nabu daal Siri Ousseyn Mbaye mbokkum Ndey Binta maa ngi lay nuyu Ndey Binta Siri Modou Ba e mami Siri Bambala waaye màgget njëkk juddu njëkk baax taw newuloo kenn bonal Pape Sow ana Ousmane Siri Khady Mbaye Mam Fatou la grande médecin maa ngi lay nuyu kaata fay ku ma mata kaata yéen naa la bëri kaata fay doom ju baax nii la war a mel Mam Boy Diawo yaayu si Mam Boy Diawo baayu seex yi Mam Boy Diawo baayu seex yi borom Kolda ana bu
Diop suba teel kenn amul sa fay Matar Diop suba teel kenn amul sa fay juddoo ni nga juddoo màggee ni nga màggee ana Momar suba teel ana Momar suba teel moo gen nee leen moo gen ñëw le Sénégal moom da koy yëngal ba mu neex kenn du ko dindi te ma ko taasul ci angale moo get ma taasul ko angale the boy simin and laughing the boy simin and laughing I see her I know her I tell her the boy shot yes. waay. ñoon ba attan nga lii. xam nga li neex. sama feccikat yi. Sadio dafa ñëw ba si man ne ma. mais c'est lui. yéen ñi may woo may leen ma ba ma pare. c'est lui qui a maa ngi direct non. numéro bi mooy 782 52 22 moom la. jeex na may leen ma ba ma pare appel yaa ngi explosé sama téléphone bi. ñëpp ngi lay woo ñoon ku nekk yaa ngi naan yàkkamti nga am xew ba woo Vieux Mbaye. barke na ci dëgg la mais ñoon événement yi ñu am ci kër gi. événement yi ñu am ci kër gi bokk na ci tey. incha allah Radisson Blu dinañu fa daje à partir de 21h incha allah ak Fan Ndigal. ndaanaan bi tey guddi la goo xam ne da koo jagleel jigéen ñi nekk guddi goo xamante daf ciy xeex lépp luy violence faite aux femmes. tey incha allah à partir de 21h Radisson la ñuy daje. ak Fan Ndigal noonu itam le 21 incha allah théâtre national Daniel Sorano la ñu jëm ba daal vie daal théâtre national Daniel Sorano. yaa ngi taxaw ci kanamu ci bëtu Alima yi. waaw kay sama bët yi nga taxaw nii fi nga taxawoon bàyyi leen vie gi yéen Vieux Mbaye mooy seen xarit. Ousseyn xam nga Vieux Mbaye série Aïssa lu ma mën ci àdduna moom la. xaaral waaye benn lañu. dëgg la donc le 21 incha allah. théâtre national Daniel Sorano la ñu jëm ak Khady Mboup ndaanaan bi la reine du Ngoyane le 21 mai moom itam guddi la goo xamee ni yàgg na koo def waaye bii da koo jël yóbbu Sorano pour bégal soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi buñ ca jógee le 11 juin nag bu ñëwee li muy rëy rëy Sénégal ku ne xam na ni Fatou Guewel Kara Noreyni moo ko moom. le 11 juin King Fat la ñu jëm ak Fatou Guewel bu nekk anniversaire boo xamee ni yàgg na koo def Sorano la tàmbalee woon ak ñun jëm Grand Théâtre ba tey ñu koy def King Fat guddi la goo xamee ni ku yéex a def sa réservation wax naa ni doo am place. nañu teel def réservation yi boobaak léegi ñu ngi leen di jox numéro yi. ñu bokk Fatou Guewel Kara Noreyni yaayu Bodi mën ngeen def seen ay réservation au 77 126 03 81 wala 77 659 80 54. ayca muy événement yi nga xamante ni si ànd nañ ci ak des médias kon yéen ñi nga xamante ni si yéen ay bànneexoo ndoog ñun kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax événement de taille la waaye tey jii incha allah ñu ngi foofu ca restaurant La Playa ànd ak sunu rak Fa Vivi la Lyon mi nga xam ni tey lay def anniversaire waaye tamit El Hadji Keita le Neymar de la musique sénégalaise moom moo koy way kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax yooyu ay événement de taille la waaye ba tey ci événement yi nga xam ni am nañ ko ci kër gi Wally Balago Seck ak Ramdan ñoom it danañ ànd ak des médias ci ay événements yu mag a mag a mag kon yéen ñi dëkkee Maroc rawatina Casablanca le 6 août foofu ca Maroc dinañ ñëw ànd ak Wally Balago Seck ak Ramdan message na ma léegi Wally Balago na ma kontaan naa maa ngi suivre direct dëgg la mais bi may génn léegi message am laa doon déglu dëgg la ndeysaan Mariasine may sa bigge maar aji ndoo nga des ndóog jarka dem ba ca Lambaay nee naa ko yow sa koŋ-koŋ la yàlla ne entré ndeysaan mi ngi noonu moom mi ngi ñuy seetaane jamono ji foofu ca Italie donc Wally Balago Seck ñu ngi koy nuyu foofu ci Italie ak waa Ramdan yëpp ñoom Fallou Benjamin fàttewuñu kenn ci ñoom bu ñu limee dañuy juum ci biir loolu Wally Balago Seck bu jógee fi nga xam ne moom moo di Maroc Casablanca dina dem foofu ca Barcelone maanaam Espagne dana fa def le 13 août waaye tamit Almeria dana fa dem le 14 août donc 13 ak 14 mu ngi Espagne xaar leen Wally Balago Seck dana ci ànd ak groupe des médias événement de taille lañ doon. mi ngoog c'est des événements de taille bi boo ngeen pare ko ndax. fii wàcc na. yëpp ay neex te yëpp la Jules Niang waaw lu mu def. yónnee na ma léegi téeméeri junni. yaa ko moom. léegi. Jules sañul loolu. na la lew taalibe Serigne Saliou. na la lew yàlla bu ma tekki ci aar bi may liggéey yónnee na ma léegi 500000. Jules sañul loolu yaa ko moom léegi laa ko gis. mooy Jules borom te dama doon jooy téléphone. mooy ndar-ndar bi. mooy ndar-ndar borom Saint-Louis moo ma jox tissu bi ma sol. moo la jox lii. démb waaw Alima ak Cheikh Sarr nuyu nañu. Alima ak Cheikh Sarr nee na ñu ngi lay déglu. Souleymane Alima ak Cheikh Sarr nuyu nañu. waaw yónnee na moom moo représenté du ma publicité. waaw publicité waaye moo waawee fii ci Sénégal. moom yor fu Dakar fu ne am na fi ay magasin téléphone. ñu ngi ko
waaw. xam nga fu ne am na fi. xam nga sañu ñoo jël El Hadj Samba. ak ki nga xam ne moom moo di. nu mu tuddati Lamine Samba. waaw Ousseyn mu coupé na. Vieux Mbaye coupé na. kenn du moom ci réew mi Seydi Aïssa. lu ma mën ci këru àdduna. xam nga man dañ ma tuddee le président de la république de toutes les bongoman. Vieux Mbaye mooy le roi. ndax lu ma mën ci këru àdduna Vieux Mbaye la. barke alxuraan Ousseyn te samedi bii mooy ñëw. na ñëw. waaw samedi bii incha allah rajaxe fii. jéem bu soobee Seydi Aïssa. bu soobee yàlla. kenn du moom. mais Ousseyn li tax xale yi di jël seen way yi tout le temps bokk na ci ni ngeen koy tëggee ci xew yi comme ça Ousseyn Mbaye xew bu mu am créé ay way yu bees. xew bu mu am créé ay way yu bees. gisoo léegi Sankara Mbaye bi ñëpp koy tëgg. xale bu fa romb bu këf ko yóbbu. est-ce que yenn saa yi du jaaru tam ngeen di dem Sodav di réserver benn. deuxièmement mooy mën gi ngeen ko mën ba ñëpp nangul la ko. dafay jaadu nag yenn saa yi Ousseyn nga dugg studio waxuma single. mais li nga am ci ay morceaux mat na album. waaw. léegi dama la koy def exclusivité loolu nu mu tudd. waaw exclusivité waaw. anglais nga dem. exclusivité. viti. yow nag Ousseyn nag français yi ngi fi làkk yëpp nag. waroo am problème wax nag exclusivité ak français yi ngi fi làkk lépp. yooyu da koo këru. wala français ngéwal la. da koo këru. Aliou Ndiaye moom dama ko dàqoon mais jëlaat naa. xam nga ñoon ngéwal yi. dem ñu naan xoolal. waaw. nañ ko xaar li studio la. nañ ko xaar léegi. single la. yow ci ñoom lépp bongo la. amul dara tama bongo. parce que moom njoon mi ngi gëjoon way ca ngéwal ga. waaw. ngéwal. ngéwal laa gëjoon way. ca ngéwal ci la ma gars yi defoon nii. waaw. ah bon. laay gars yi ñoo bon. nuñ la defoon. bi ñamax. ñamax yeew mooy la. bi ñamax. non defoon mooy la. ñamax mooy la. te xoolal képp kuy bongo kat. ci man nga jaar. may ñaan la déglu Alima nee na ñamax mooy lan ñamax gi nga wax moom lañ la def. mooy lan dañ ma defoon bi ñamax. mooy lan. waaw Alima nag dégg nga daal. waa dégg dañu bëggoon gën a leeral. gaa ñi seetaan xamuñu lan nga wax. dañ maa defoon nii. dañ laa génne woon aar bi. waaw. dañ laa liggéeyoon dañ laa maanaam. liggéeyoon jàppale. waaw. comment nan la bi ñu la jàppee mystiquement loo yëg sa ko yëgee sa dund. damay dem ba xew. xew lu mu rëy lu junni yi bari. ma ñibbi. ma gëlëm. parce que alxuraan ma ñibbi def ko si damay jékki-jékki ñëw ci xew mi rek bu ma ñëwee ba ci xew mi ne waat nii sama bongo. te kenn du la def dara. déedéet damay woo ñii ne leen ñibbi naa de maa ngi nii tëdd ñëw tam tëdd di lox. barki seen Tuuba xoolal ñu def ma noo xamante ni dañuy fair play la dañuy foo rek. mais fi mu ne nii kon na ma pata bi na ma wax ma ne la bin jàmbax. mais est-ce que tamit du woon xam nga des fois xam nga nag njoot des fois. fi mu ne nii. waaw xaaral ku ma laal jommi. Ousseyn xam nga gars yi nag Ousseyn Mbaye. Séenee ngi fi ah. njoot Séeni foog ñu way ko wax ko lu baax. waaw léegi ma ni xam nga nag c'est que nag gars yi nag njoon. des fois yu bëri dañuy gars yu bëri dañuy fàtte lu bëri. des fois waykat yi wala boog ñi nga xam dañuy mën jékki-jékki mënatuñu. il faut ñu bàyyi xel ne tamit yàllaa ngi fi. yàlla des fois day tegay natt te fekk waaw liggéey dëgg la. beneen bi ci tegee des fois cat. mën na topp nit. cat baaxul cat mën naa dem ba téelal loxo loola. c'est vrai di dem ba tayal loola yooyu cat mën na ko def mais man nag man Alima man non cat la. cat la yaakaaruma nit Alima yaakaaruma nit mën na ñëw fekk ab bo fekk Ousseyn Mbaye buy bongo yow nga soxore ko bongoom toog ci sëriñ ni ko liggéeyal ma Ousseyn Mbaye est-ce que loolu nit am na kii. waaw loolu jot la nag. waaw non est-ce que loolu. man pour man cat la. xam nga dama ne gars yi dañ na ma bi ñamax. mais kenn du suñu borom man suñu borom rek laa gëm Cheikh Sarr man damay julli dama gëm suñu borom. nii sax course laa la fekkee. waaw moom la indaale waaw. man suñu borom rek. allahumma laka sum. ak salaatul minan naw mi bu la dàqal. allahumma laka sum. la ko sum di dégg moom laa jiital doo ko teg nee naa la léegi bari dunq bu doon tax a mën a naaw ginaar kenn du naaw ba ko fi. dëgg la. juddoo ci géej màggee ci géej bu doon tax a saf xorom jën kenn du ko xoromaat. dëgg la waxoon nga ko. mais Ousseyn boobu xanaa da nga néewaloon yëf yi nan ngay amee Lamine Samba muy xaritu mbër yi te mbër yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kuy ñëw Arsenal ngay indi. waaw léegi nag Lamine na ma jël en otage. ak taalibe borom daaru bi seeni borom Medina. borom rii 45 waxal moo di Awa Balla.
Ousmane ak Aïdara Mami Modou Kara Mbacké gisal noorey ni may taalibi Serigne Afia Mbacké Afia mu yaayi Njaal Njaay wax leen Afia rek man mi Afia rek kooku Serigne Falloy baayam yaay Njaal Njaay ñaayi yaayam sagam du xiif sagam du mar Afia loo fi ñaan Yàlla may nu ko Cheikh Sarr Afia rek Cheikh Sarr Afia rek Alima Ndione Afia rek Alima xam nga nu ma la tuddee il est plus long assis que debout il est plus long assis que debout Alima le vent c'est de l'air qui se déplace Marion le vent c'est de l'air qui se déplace le vent c'est de l'air qui se déplace le vent c'est de l'air qui se déplace. wallaay dëgg Vieux Mbaye sànq ba tey mi ngi insister Vieux. waaw. Vieux yaa ngi en direct actuellement ci Zik FM ak ci Sen TV. allo. yaa ngi en direct ñëpp a ngi lay dégg. waaw. Ousseyn Mbaye laa soxla. Ousseyn mi ngi lay dégg nii bu baax. waaw. allo. dafa neex Vieux. Vieux yaa ngi en direct Ousseyn ngi lay dégg. auditeurs yeeg téléspectateurs yeeg Cheikh Sarr ñëpp a ngi lay dégg. Alima Ndione maa ngi lay nuyu. ñi ngi lay fay. maa ngi nuyu Cheikh Sarr. ñi ngi lay fay. maa ngi nuyu borom kër gi di Alaaji Bougane Gueye Dany. ñi ngi lay fay. di leen wax benn révélation boo leen musul xam di Momy Dany moomu. muy Momy Dany. waaw Momy Dany. di aaw buuru këram. waaw. maa ko njëkk a tëggal sabar boobu Ousseyn Mbaye il n'avait que 14 ans. ah booba yaa tëggal moom sabar bi. maa ko mayoon sabar gi buntu liberté 1 seen buntu kër. ah Papa Thion na génn yëkkati ñeenti junni ne ma defaral sabar yi. ñaw ma pare Momy bëgg ma. waaw yëpp ma xam maay kan. waaye yooyu yëpp indiwuma fi tey sama rakk jooju moo ma fii. ñëwal ndeysaan dikkal. xam nga bi nga jàngal Macky Sall dafa kontaan ndax professeur ba jàngal. am na fierté ba am président de la république ba jàngal ko. dëgg la. loolu am na wala amul. am na kay. man nag dama fa si sama rakk jooju. dëgg la. ndax yow xam nga ni man xëccoowuma dara. déedéet wala ma dara maa ngi sama goye ndax Fatou Guewel mi ngeen tudd moo ma tënk. dëgg la. yéen xam ngeen ni Fatou Guewel lu mu way. ay maam yi maa koy jàngal maa koy defal lépp. dëgg la. sama jigéen may ma soxna. dëgg la ma tooma faale ma xam may. dëgg la. waaye sama rakk jooju di Ousseyn Mbaye. lii sama gaa ñi wax rek sama mag yi li ñu wax. dëgg la. falaay xaw a jaaraat. dëgg la. man aar maa ko indi suñu kër. léegi la wax ni yaay professeur am ci bongo. maa njëkk a tëgg sabar maa njëkk a bongo mooy le seul bongo man di Sénégal boo xam ni à part ma Yacine ak Diall Ousseyn Mbaye yuuxu man maa ne ndoguli chaque année. dëgg la. ñoom Yaama Thiam ñoom ñëpp maa leen lancé. dëgg la Sidi Lamine ndam si yàlla si man maay le premier bongo man bu ñu njëkk a jox bongo ba ñu yëkkati 4,5 millions dama demal biir mag. loolu am na. ngeen lool. dëgg la. ñoom ndax dem na ma. le seul du ma ko bàkkoo du ma ko defee dara. mais Vieux Cheikh neen ndax dem nga màkk bi ñu la joxee billet bi. Cheikh nag moom xam nga moom xamante nañ ndax moom xam nga dangay waaxu ndax moom nit la koo xam ni parce que alxuraanu karim wal fajiri bi ma nekk man nii. moom mi nga xam ni dafa jaar. am lu mu fa def. waaw Cheikh lu mu am ci Sénégal lu mu ko wax ni ñu koy gisee noonu. dafa sincère.
dalaa xam moo tax mu ne est-ce que dem nga Makka. Cheikh ñooy ànd tournée man ak moom ñooy ànd xam nañ ko buy julli sax dafa koy yokk sama daal ba kaay julli gaaw man loolu moo tax mu neex ma barki alxuraanu karim billaay boo ko tegalee 40 milliards de dollars waxtu julli bi du ko foowee ànd tournée fu ne la ñuy dem man ak moom xam na loolu macha allah dëgg la ndeysaan am na benn produit boo xam ne duma ko wax mais lépp ñoo koy defandoo maag moom dëgg la dëgg la sama rek tey laay tudd tur ndax man damaa am fit bu yeboon nañ ma TikTok man damay tudd tur ñëwal ñu jàngi bongo comme ni ma jàngalee Ouzin Mbaye bongo ba mu doon professionnel bul tudd tur bul tudd tur ma jàngi bongo kan ci man damay tudd tur bu yeboon na ma ñëpp tig bul tudd tur nga ni kan mu jàngi bongo non alima ñor li may wax daf ma ñor la waa kan tur bi moo ñu rëcc kan vie ñaa jàngil bongo Ousmane bu dee bul yàq suñu émission rek taxaw ne xaw ma waa koñ bi kaa leen seet jàngi leen bongo oh lii Vieux Mbaye xëy na yaram bee tàng rek. Sénégal ñëpp TikTok Ouzin Mbaye du question lu ñu bokk ndey ak baay mais tu es le meilleur. dëgg la. tu es le meilleur et tu resteras le meilleur. maay taalibe bongo maa nii bàyyi ma nekk seen ginnaaw rek. maa ngi si ginnaaw gaa yi rek. kon neex na. waanal naa la jox naa la lenge yi bis bi ci tey. kon neex na. jeex na. jërëjëf Mbaye. am nga sa licence bongo. jërëjëf Mbaye. dafa bugaan kii daal dafa mu liggéey. dafa ma doon sama jigéen sama xarit madame Mbaye. jërëjëf Mbaye. jërëjëf. jërëjëf Mbaye. ñi mu tudd noonu. ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ousmane 10 ans laa ko yor sama kër. presque 6 ans. sama biir kër yaayam mayoon ma ko. Ousmane Bongo. waaw kon ci yow la jàngee. waaw fu mu taxaw. danaan Ouzin Mbaye ma jàngal. muy sama rakk di sama xarit di ndaanaan. Vieux mi mu tudd ndaanaan la. ci biir ndaanaan yi. man bongo maa ne li ñuy bëri ñëpp samay frère Vieux day ñëw sama kër di lekk. Ousmane fanaan nañ ci benn néeg 6 ans. yaayam may ma ko. dëgg la duma xarab benn bongo maan xëy na yaramam a tàng. mais tous les bongo maan c'est le meilleur ñëpp a mën. maay foo naan je suis le président maay taalibe bongo maan yi maa ngi seen ginnaaw. ñun ñëpp ñoo bokk ndey bu kaf weesoo. li fépp lay la day jeex. ku ci nekk kaas yee wute ku xëy guux. dëgg la. Vieux barki démb lañ ko jox trophée ba mag ca États-Unis dëgg la. muy jàmbaar ci li muy def. Galas bongo di jàmbaar. Papa bongo tous les bongo man samay xarit lañu. duma xarab kenn Babacar ba ci Babacar. Babacar. damay tudd tur sama rakk la sama xarit la. sama doom jooju dëgg. Karbala sama rakk la sama xarit la. dëgg la. Babacar ñoo bokk Mam Boy Diawo. dëgg la. lu fa xew madame Diawo ñun ñaar lay woo. dëgg la. ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay benn boutique rek nekkul ci àdduna te ku xëy jaay. dëgg la. yéen a bokk ndey yéen a bokk. ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. chaque jour ngeen di xëccoo bongo man yëpp suñuy xarit lañu. ma ne ko chaque jour ngeen di xëccoo ay way kii naan barke alxuraanu karim kenn musuma dégg ma taxaw ne maa xëccoo way wi. non déedéet yow dégguma ko mais. man kenn du ko mës a dégg. yow dégguma ko. man boo jëlee lii ma génnee lu bees xoolal Sankara Mbaye bi. léegi ku dem xew même boo doon Ouzin Mbaye dañ naan la wayal ma Sankara Mbaye. Sankara moom dalaa war a neexal moom. Sankara na ma jox oto. Sankara ba pare géer ñi may seetaan sama téléphone bi léegi la daanu yéen a ma woo ba mu daanu na ma benn géer woo may ma iPhone 13 léegi. yéen ñi may seetaan. voilà téléphone bi dafa daanu. nee na bi ñamax léegi la daanu. bi ñamax gi la daloon la. waaw bi ma nee bi ñamax la téléphone bi daanu toj. may ñu waaw may ñu Sankara Mbaye. te ma la wayal wayu bees. Vilña wayu bees. Alima Ndiol wayu bees. Cheikh Sarr wayu bees. waa Sénégal ne wayu bees. Fatou Kiné Seydi Vilña maa ngi lay nuyu. juddoo ni nga juddoo màggee ni nga màggee. madame Diawo. yaayu Badou Diawo. yaayu seex yi kenn demul bala. Ndey Kumba ongaliri VIP maa ngi lay nuyu. Ndey Kumba séeri suuf lay. ay dañu dem.
waaye galas bu ajaratu Kumba Gay Ngom dafa feebar suñu mbokk bongo man la tëdd na presque 7 ans na ko gars yi jàppale waaw tànk yi ak yaram ñu jàppale ko mu jóg bu baax la suñu moromu bongo man la yal na ko yàlla yëkkati borom yaay ju baax di mbokkum ndeyu Abib Mbuub waaye maa ngi koy may waa ngéwal gi famille Balla Samba ak Ngóone Njaay géwal ndeysaan waaw suñu groupe boobu nga xam ni macha allah Cheikh Sarr njot ñu ñëwaat ci Papa Ndiaye Thiou mi ngi lay nuyu waaw kooku sama xarit la Papa Ndiaye Thiou kooku sama seex la nee na li ngay def macha kooku sama doomu ndey la Papa Ndiaye Thiou sama xarit la kooku ñoo bokk Jules Niang maa ko booleeg Jules Niang barki Dembo Ndiaye teral ko direct laay wax mu ñëw fa fekk ñu ci magasin bi jaay téléphone yi Jules Niang jox ko téléphone jox ko xaalis ne ko naa la jox oto waaw taxi yi nag dama cee sonn waaw taxi yi dama cee sonn Wally Ballago yow laay woo direct boole maag nit mu jox ma oto jël naa taxi ba kenn xam ba niroog damaa jëla taxi ba niroog Wally dimbali nu may nu oto am na ko wax voilà Mariasin may sa biige maar sa koŋ-koŋ la yàlla ne enterré damaa jëla taxi ba niroog léegi dootuma wax taxi dama naan pap si njot ñu ñëw ci sponsor yi ay ci bi ngoog sponsor yi ñu àndal bokk na ci Nestlé Cerelac mi nga xamee ni moom itam moo baax ci xale yi à partir de 6 mois lañ leen koy jox moom Nestlé Cerelac ba noppi itam am na bépp vitamine boo xamee ni xale daf koy soxla ci yaramam mu ngi ci Nestlé Cerelac mën ngeen koo am ci pharmacie yi mën ngeen koo am ci grande surface yi mën ngeen koo am ci boutique yi mais actuellement suñu ndaw yi ñu ngi sur le terrain di leen fekk ci biir koñ yi ak ci biir kër yi bu ñu ñëwee bu ñu leen jaayee benn may leen benn xale yi mën koo jëfandikoo li ñuy wax ci Nestlé Cerelac ndax na xale waaye noppal na mag ndax xale yi dañ ciy gis seen bopp waaye mag ñi itam dañ ciy faju ay ci ñoon noonee la ñu àndee ak Free Money mi nga xam ni def na innovation de taille ginnaaw carte bancaire yi nga xam ni indil nañu ko noonee la ñu indil tamit lii di application bi di My Free waaye fi mu toll nii indil nañu portail bi nga xam ne moo di lebal ma ak Cofina da ngay tapé dièse 150 étoiles def 7 def dièse nga def touche appel soo defee touche appel nag foofu nag lañ lay xamal ndax mën ngaa dugg leb wala mu déet su boobaa nag bu fekkee war ngaa mën a leb mën ngaa leb 300 000 francs CFA 300 000 nag ku ko am ci jamono ji war caa mën a taxawal ak projet bu am doole boo xam ne balaay déwoon sax ngay dem bay lebal ñeneen acca noonu la ñu àndee ak Free Money waaye buru boisson yi mu di boisson King John ànd nañu ak moom mi ngoog am na juróom-ñetti parfum moom boisson King kenn ku nekk yaay xool bi la neex nga jël ko def ko muy sayf am na cola am na orange am ananas am mojito am fruit rouge kenn ku nekk yaay xool bi la neex bu tàngee neex waaye bu seddee gën a ci neex man nag wax naa leen ni sama préféré mooy mojito ba moom laa préféré ma ngay yëngal si macha allah boobu boo nammee boisson bu set sell bari vitamine macha allah te baax ci suñu yaram mën naa rafraîchir Ouzin seede na ko waaye mën a bégal njaboot gi am na ci boutique yi am ci grande surface yi boo demee laajteel boisson King mooy buuru boisson yi mos ma sànni ay jëri ñuy def nag mooy bàyyi Ouzin Mbaye mu def dernier mot am tàggatoo dëgg la bu ñu paree nag bàyyi ko mu tëj en beauté waaye Nafi Ndiaye loo ñu may ñu jël Nafi Ndiaye borom Faas dugg na léegi seede lu baax waaye nday asu borom salon bu mag bi ci jëppal xoolal fi mu toll nii yow gërëmal ñi nga bëgg a gërëm ñëpp parce que boo paree yow booy jeexal ñu dañuy tëj waaw ay di gërëm bu baax ñanga màgget cun suñu taaw faama ñi nga aw ma fayam géer gu baax gu ma am moo ma ko wan di gërëm madame Diawo kor maam booy Diawo yaayu seex yi yaayu Badou Diawo message na ma léegi saa bu ma fii moo ne dama naan lii du dëgg dinaa toog une semaine du ma génn dëgg la di gërëm waa Colobane xale yi ma àndal aw ma seen fay ñii jàmbaare la ñooy Ouzin Mbaye dëgg la bongo man buy naaw sax buñ la fekkee si géew nga nit ñu ko saay-saay ndax dañoo saay-saay moom muy Ousmane Ndiaye ak Fallou Dieng macha allah ak papa ak sama xarit Ali Ndiaye sama doom sama xarit kii yaayam ma bëgg sañ-sañi biram gay kew yaay Awa Diagne di gërëm bu baax Zilña sama baqata yaa ngay tuuru damaa sot yaa ngi may dégg di gërëm Zilña aw ma fayam séeri Fatkine léegi la ma woo dugalal ma xaalis bu bari Wally Ballago Lamine Samba Ela Samba Via Mbay séeri Aïcha lu ma mën ci àdduna moom la aw ma fayam waaw di gërëm ñépp ñi dugg ak ñi may woo sama téléphone bi yëpp ne leen bu ma génnee léegi dinaa leen jël
waaw ñi may woo ñëpp dinaa leen jël léegi di gërëm bu baax ñanga faama Maguette Thioune papa ñing pap Samb sunu taaw séeri Fatal waaye soxna Fall kenn amul sa fay bu ñu paree nag tëj ak ambiance soxna Fall la xamal elas du bongoy sa baay elas du jëlal aca digal waaw cam aliak ma xak ma jëy xuja paate soo de dégg moo aliak ma xak ma jëy xuja paate Maguette Thioune ko fi gënal la maa ngi lay nuyu am nga jom am nga rakki jom boo sekkal teraanga xam na sa doom aliak ma xak ma jëy xuja paate ma jooja dégg seen joojo Mali Aïssa Ndiaye seen joojo Mali Aïssa Ndiaye woyaaya nak fa jalañoo aya sa badek waaye jërëjëf Ouzin Mbaye kontaan nañu bu baax a baax Ndione kontaan nañ ci internet yi waaye kontaan tamit ci auditeurs yi ak téléspectateurs yu Sen TV mi ngo gërëm nañu leen bu baax téléspectateurs yi ak auditeurs yi ak internautes yi samedi bi neex na macha allah wallaay nii lay demee ak yéen ci deuxième partie Zik Feeling rendez-vous lundi incha allah 10h 14h di leen ñaanal week-end bu neex ci kanam tuuti incha allah ñu daje Radisson ci Fat Ndigal bu dafa jógee ànd dem Playa ànd ak Favi bi ci anniversaire bi tey waaw mi ngi noonu comme ni ko Ndione waxee ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax mais xam nga nag Ousseyn waxoon naa la ko de ne woon naa la yow fi ngay tàggatoo moom boo paree yow dañuy tëj rek mi ngi noonu ay mi ngi noonu ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Jean mi ci technique bi di kontaan ci Chimère Diop ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci émission bi waaye tamit ñoom sa Mam Sidi ak képp koo xam ne technicien nga jàpp ci liggéey bi ba mu yemb ñu leen di jaajëfal bu baax a baax auditeur téléspectateur ak internaute merci beaucoup et bon week-end Maout ne doomi Abdoulaye ñun dañoo la gëm ngir yërmande yónneen yaa fi gën ne bàyyi rooxe ñun dañoo la gëm ngir yërmande yónneen yaa fi gën nekk si àdduna si suuf mbaa ci jaww ji ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média téléchargez l'application D-Média si Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD si Zik FM wala Sen TV taamu leen sunu page YouTube lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net D-Média dafa bokk si yéen D-Média sunu yëf. Samedi, dimanche sur Sen TV. tey dañu ñëw si émission bu am solo di waxtaan si fissure anale bu ñu ko waxee ñu bëri boo gisee ñu siy ñëw dañ koy jaawale ak hémorroïde te bokkuñu fissure anale nag mën na nekk conséquence su hémorroïde ndax boo dee serré d'abord li nga war a njëkk a éviter mooy moytu di ko wokk ndax wokk bi mën na yokkaat gaañu yi muy blessure yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la
del lekk légumes yu mel nii ak fruits surtout carotte bi navet poivron yi boo ko lay jël yàlla mën na la dimbali ci kàttanam yi nga xam dafay yàgg du wér loolu mel ne ay gaañ yoo ñu ko ay ulcération góom bu demee ba wérul bu yàggee xam nga góom moom bu yàggee yàgg yi dañuy ragal mu wér ci cancer. Samedi, dimanche sur Sen TV. Samedi sur Sen TV. Super Mberaay chaque 15 jours ñu indi leen benn ndaanaan tey dañuy dugg biir Saloum daal di àndandoo Ngoyane Plus Khady Mboup moom la ñuy àndal mu bégal ñu sur Sen TV la télévision leader. Bienvenue dans votre émission Melogia. am na une cinquantaine ba nga xam ne dañ ko réfectionné kii dëkk du xam ne si li muy dëkk lu màgget la. La note du jour. ku ne xam na ni façon dëkkuwaay yi bari na. logement mën nga ko jaay 35 millions. waaye mu cher si nit ñi xam nga. fu ngeen mënti nekk ci àdduna ci suuf mbaa ci jaww ji ànd leen ak seen groupe de presse leader des médias téléchargez l'application des médias ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV taamu leen sunu page YouTube lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net des médias dafa